ak Wolof ak español. Hola amigos y amigas, hoy venimos con las clases básicas de Wolof y español y Wolof. Como lo veis aquí, hoy vamos a aprender los pronombres indefinidos. Los pronombres indefinidos lo tenemos escrito en español y también lo tenemos escrito en Wolof. Bien, dice los pronombres indefinidos am nañ ko ci espagnol ak ci wolof. Bueno, nanu jàng tuuti ci vocabulaire bi comme ça nu gën ko mën a xam ya. Algo mooy dara, waaye ci dara bi waxul comme nada, no? Dara bi da ngay comme exemple def naan por ejemplo ¿quieres algo para beber? ba xam da nga bëgg a naan dara wala da nga bëgg a lekk dara. Ci dara bi loolu lay ñëw mooy algo dara. Cada mooy bu nekk, cada uno benn bu nekk, mismo o misma benn la wala moo niroo. Demasiado ëpp na, demasiado mooy lu ëpp. Mucho mooy lu bare, mucha mooy lu bare tamit. Diferente mooy wuute, mooy lu niroowul. Igual mooy lu niroo. Bu ñu ñëwee ci fii tamit nada bii nag mooy nada mooy dara, nix, nada. Nadia mooy kenn, nadia kenn nekku fa, no hay nadie. Otro mooy beneen, poco mooy tuuti, y poca mooy tuuti tamit. Todo mooy lépp. Bu ñu ñëwee ci fii tamit am na mën na nekk todo singular wala mu nekk todo plural, comme yi ngeen gis yëpp yu ci bari ma bind o def parenthèse defaat a. bu ñëwee ci alguien mooy buñ dee wax alguien comme dañ ciy référé fii comme nit li mooy tax nu naan alguien. nooy naadie kenn nekku fa, mais tamit mën nañu wax ay alguien, am na ku fa nekk, ay alguien nit a nga fa wala am na ku fa nekk. bu ñëwee ci algunos mooy en la fiesta había algunos estudiantes, ci fête bi amoon na ay taalibe yu fa nekkoon. bu ñëwee ci fii suficiente mooy doy na, suficiente mooy lu doy. waaw nu ñëw ci tuuti grammatica comme ça daanu gën a mën a xam bu baax ni ñuy jëfandikoo vocabulaire yi nekk indefinidos. Bueno, bu ñu ñëwee ci poquito de gramática comme man nañu wax yo hablo un poco de español. Yo hablo un poco de español. Man tuuti español lay làkk wala man dégg naa tuuti español. Man dégg naa tuuti español. Ok, man dégg naa tuuti español. li ci biir li ngay xam ni moom la nekkoon mooy poco, gis nga mooy tuuti. ya bu ñu ñëwaatee ci beneen fànn bi, ella habla mucho. Ella habla mucho, jigéen ji dafa bare wax, wala elle wala yo wala tú. Ndaw si dafa bare wax wala jigéen bi dafa bare wax. Fii nii ñuy xool ni ndaw si buñ ko waxee rek dinañu xam kan la ñu référé. Si dijimos ndaw si, la mayoría van a saber de qué referimos. Es una chica. Bueno, con Gunilla. ¿Quieres comer más? ¿Quieres comer más? Laajte la. ¿Quieres comer más? da nga bëgg a lekk, da nga bëgg a dolli. Comer más mooy nga lekk, noonu la da nga bëgg a dolli. mën nga wax comme resposta es suficiente. Es suficiente.
suficiente es suficiente suficiente doy na es suficiente mooy li nga xam ne moom la ñu nekkoon di jàng quieres comer más tamit si la bokk ya es suficiente bueno yi si des vocabulaire yooyu da ngeen koy gën mën a jàng bu ngeen ko jàngee si grammatique yi ak si li nuy dikk dinañ ci gën a mën a ñëwaat ak ay leeral ok muchísimas gracias